3000 Assalamualaikum warahmatullah. Sen bokk sen xarit sen tak Baye Ndialakh moo dellu si waat yéen tey fii si télévision Rapadio tey nag suñu waxtaan ñu bëggoon ko jubale si yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dogal ngeen nekk ay nit ñu gàtt mu nekk li nga xam ne daanaka musiba la bu ko yàlla wàcce si kaw góor jigéen nag moom bu ko neexee mën naa gàtt ndax man mii sama bopp femme yu gàtt la préféré góor bu yàlla dogalee mu ndaama na day faral di naxari deret ndax boo seetloo si téere yi am na borom xam-xam yu wax ne jàngoro ndaamal angale ngeen koo xamee si Napoleon complex maanaam small man syndrome mu nekk feebar bu metti buy waral seeni xëtër di yëngatu wala bu la nekk si angale nga ne they tend to seek power to make up for their shortcomings gannaaw loolu ma bëggoon leen a déggu kàddu muñ yéen ñi yàlla dogal ngeen nekk si situation yooyu waaye di leen wax ne it jot na ngeen feral seeni ronkoñ ndax l'hôpital Baye Ndialakh yàlla baaxee nañu ay matuwaay yu am doole yoo xam ne mën na koo saafara bu ko defee ngeen bañ koo yàggal man ngeen maa woo direct si sama numéro 3000 tiri benn tiri zéro ba doyal tiri ñu dal di yemale kàddu yi foofu rek di leen ñaanal yàlla tawfiq ak xolu muñ yàlla ufal leen boppam làq leen fu jàngoro wi àggul wasalaamualeykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf mbokk yi ba beneen yoon incha allah